ci takkusaan bi koy muy ñëw bokk jumaa yëpp ñu Moussa nekk suñu dëkkandoo nekk suñu xarit nekk suñu borom ñu jël ci moom ak borom ñu yàgg am ko ci lu baax ak jub ak dëgg waaw ñu taral barab bi pour defee bi ñu ñaan yàlla yaakaar yi nga xam ne ñaari côté yi am na ko yàlla ko yàlla def ñu bañ a guddal ndax ñu ngi jamono bi dafa gàtt ñu bëgg kii ñaan ñëw ñu kii may ñëw ñu ñu confirmé bëri na ñuy laaj ci jàkka yi nag du charia ay waaye dafa am ñeenti jamono léegi nag xamuñu bu ñu xamoon du ñëw fii yooyu yëpp maanaam ñàkk a fasaxal waaye dafa mas a am jamono xam nga yooyu bu ko laajee bi bëri na ñuy laaj ci jàkka yi yooyu ay erreur parce que mbir bu moo ko fas ñëw ba ñuy toog naan waaye am na ñeenti jamono ndaw si kenn mos na koo ngoro xam nga yooyu du waxi juma parce que loolu kenn ñëw dañuy fay ko yàq voilà juma boo ñëwee dañuy maye waaye dama ne juma yu bëri na ndaw si nga am ku koy ngoro waaye nga am na ñeenti jamono xam nga yooyu di ko wax yoo xam ne waxi ñàkk fa saxaar voilà yooyu yëpp yaa ngi dégg dañ koy def ñaari bu ñu bëggantee ba agsi ci lii rek maanaam dépassé nañ leen nii islam maanaam soo gisee ñuy jàngale nii islam nangu ko waaye islam ne damaa bëgg koo xam ne bu taxaw ci ñoom wala muy répété un bi te jàllal islam ne doxal nga def yaa ngi dégg heure bu nekk moment bu nekk dafa am lu fa war a def am na loo xam ne avant ñuy bëggante avant ñuy bëggante yëpp parce que bi ci jumaa ji islam ne nag dépassé ngeen yéen yeneen ci day dépassé ngeen ko fii fi mu agsi mooy maye fi mu agsi mooy maye kon nag ñu ñaan yàlla liñ nar a def nii ci barke jumaa ji ci barke mbooloo mi toog yàlla yàlla nangu ko te yàlla yàlla dëgëral ko te yàlla bu ci gis dara ñu ci ñu jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon seen seet mën naa lay ñaan ñu jox la ñu ñaan su ko defee seen daara may la après ñu suñu boobu incha allah bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin.
wala bi nag moom mbiru ma ko lool dinaa ci waxtaan mooy ginnaaw ñaan ji ñu ngi maye Mbacké Sow di ko may Babacar Sall ci xol bu set di la ñaanal aussi sëy bu baax sëy bu neex lépp loo xam ne daal ma ñu ci motuwaat ñoom def nañ ko sant kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax di maye Mbacké Sow di ko may Babacar Sall. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Aboubacar Sall may nañ ko Mbacké Sow ci can bu teew ak ci teewaay ay teewaay ak ci ndigal ak ñaari seen wàll. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baad fa ana ankaxtuha iyyahu ala sharti kitabillah fa imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ihsaan alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب عن خير شيء. yàlla yàlla barke Seydi. Seydi yàlla mos a barke ci Adama ba tey yàlla ci yàlla boole Seydi. ñu ñaan yaakaar yi am ba ñaan yàlla yàlla dëggal ko. ñu maye yaakaar yi am ba maye yàlla yàlla dëggal ko. yàlla yàlla may ci ay njaboot bu barke ay saalihin ak saalihaat. yàlla bu ñu gis dara dara lu ñu rëccu. képp ku ñëw am soxla yàlla yàlla fay soxla bi képp ku ñëw am feebar yàlla yàlla saafara képp ku ñëw am jaaxle yàlla yàlla ñu jaaxle bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sunu sabar yi ndokkee bu baax a baax di rafetlu kóllëre gi nga xam ne def nga ko sa diggante ñun yàgg na waaye yaa koy sàmm ndax pare yu bëri na nit ñu bëri nañ waaye choisir nga choisir jumaa ji loolu yàlla yàlla dëggal sa yaakaar bi nga am ci ñun ñu ngi gërëm aussi sa soxna ci teraanga yi nga xam ne yàlla ko def ci jumaa ji ak yëg gi ñu yëg di ko ñaanal yàlla yàlla yàggal leen may leen fan gudd ak wér gu yaram bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon ñu jox seen Moustapha mu sànni kàddu rek wala mu
la